asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi suñu jàkkaarloo ak yéen tey ci mbirum njàng ak jàngale lay jëm. li ko sabab mooy suñu waxtaan wi ñu mujj defante ak yéen wala boog benn ci yi ñu mujj def ñu ngi ci doon wax tiislu gu ñu tiislu ay mukallaf yoo xam ni yii seen diine taxawaay biñ ci war a taxawuñu ko ci wàllu alquran ju ñuy jàng ak ci wàllu farata yi nga xam ni moo jëm ci julli ak yu ni mel. loola nag kon jàpp naa ne kuy yeete ngir nit ñi gën a farlu ci jàng ak jàngale war nga yi tamit indi sa participation, maanaam dugal sa loxo ci liggéey bi ci anam boobu. mooy lan li nga xam ni moom moo desee set ci li nga xam ni mënta ñàkk ci jullit bi xam ko ngir jaamu ci yàlla ñu waslu ci àq. masalan fatiha mi nga xam ni moom farata la ci julli, ñu fexe ba jàng ko ak yéen njàng moo xam ni mii mën nañoo fexe ba nafar ko mu set wecc. ñu jël ay saari suuf yoo xam ni danañ ko mën a nafar ba mu set wecc soog a ñëw nag ci ponki julli ak njàpp ak yu ni mel. yaakaar naa ne loolu buñ ko ci boolee am na ñoo xam ne ñoom seen yitte la. su ko defee incha allahu ngeen jàpp ne tey mooy leçon bu njëkk bi ci anam boobu. ñu fas yéene incha allahu tàmbalee ci suuf, mooy fi ñuy tàmbalee bunt ba mooy fatihatul kitab. jàngaat ko, fexe ba dindi damm-damm yi nga xam ni moom la ñuy faral di dégg bés bu ne ay nit di ko wax. bu ko defee loola ñu bare daañ ci mën a profité corriger seen waxin ci alxuraan, ndax loolu ñuy wax laxn ci wàllu tajwid. laxn mooy genre yi gag la ci waxin, gag wala boog damm-damm. su fekkee nag dañ ci wax ci tubaab mooy gën a moom laay gën a maîtriser ci wet googu, mooy barbarisme. maanaam ma joxe ci benn exemple rek, nga war a wax alhamdu nga ne alxamdu. kon loolu daañ ci ñëw léegi incha allahu. yooyu yëpp dañuy fexe ba dindi ko ci suñum njàng, ndax yàlla bindal ñu tuyaaba ji nga xam ne ji moo méngoo ak alquranul karim. bu ko defee ñu tàmbaleeg yéen ci leçon bu njëkk bi tey incha allah fatiha comme niñ leen ko waxee. bu ko defee ñuy jàng ba mu jeex fatiha soog a ñëw ci benn bennal gi. riwaayatu warsh nag xam naa ne moom la ñuy gën di jàng ci duruus yi nga xam ne moom la ñuy jëflanteeg yéen. donte it nag ku ko soxla mën nañ la jàngal xafs. am na sax yeneen riwaayaat lu mel na xaaloon ak yeneen yoo xam ne xëy na du ñàkk ñoo xam ne moom lañ jàng, waaye jàpp naa ne Sénégal moom warsh ak xafs daal ñoo fi gën a yaatu. koo xam ni kii dégg nga ci daal xëy na noo xam ni jàpp nga ne du noonu, jàppal ne yow yaa dégg beneen njàngin waaye bii la. masalan maliki yawmi diin ak maliki yawmi diin, diggante warsh ak xafs. kon incha allahu ñëw tàmbali ak yéen ci njàng mi. kon fatiha nii la. aouzu billahi min asheytaani rajim. aouzu billahi min asheytaani rajim nag kenn du ko wax ci julli gii nga xam ne mooy julli farata. am na ñu saxal ni naafila moom mën nañ ko faa yóbbu, waaye julli farata moom yaa ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ci ñenn ñi, wala ci alhamdulillahi rabbil alamin ca ña ca des. ñaar yépp it nag sax na ci fiq, sax na ci sunna, sax na ci xam-xam. ñii mën a jàng lii ñii mën a jàngalee, te loola du yàq ca julli ga dara. loolu daal lu wér la. boroom xam-xam yi màkkatul mukarram boo fa demee defe naa ne ñooñu ñu ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Malik nag moom moo indi jàngum alquran, maanaam jàngum julli tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin. kooku ngiru Malik moom noonu lañ ciy def. am na it nag ñu nekk ci ngiru Malik nee nañu ñoom di def leneen, waaye lu wér daal mooy Malik mi nga xam ne daal moom ngiram loolu la ci saxal. moom basmala bokkul ci fatiha bi ngay tari ci julli. kon bismillahi rrahmani rrahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
gayril maghdubi alayhim wala dallin. nga gis ni am na fu may wax siraatal mustaqima, am na ñu ne siraatal mustaqim. kon loolu lépp aayul ci façon njàngin yooyu, bu la ci neex mën nga ko wax. da ngay dégg alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. am na ñu naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu dina, iyyaka nasta'inu dina, kooku Warsh dana ko wax. iyyaka nasta'inu dina, iyyaka nasta'inu dina. nga la wala nga ne iyyaka nasta'in ihdina. loolu lépp ba tey du luy yàq njàngindum alquran ci fatiha. kon nga bàyyi xel ne doo wax alhamdu ngay wax xala. kon du kh su fekkoon da nga koy wax ci mbindum français, wala du x ci koy wax masalan xalam, déedéet du xalam. déedéet xala. nag moom dafa bariwul ci wolof. baatu wolof buy indi bariwul. rek lay doon. kon alhamdulillahi ngay wax alhamdu. am na nag ba tey ci jàng mu gën a xóot ndu boobu soo demee ci nuun saakina ak ay ahkaamam nga xam ne ñeent la. soo demee ci tajwid am na ñu wax ne alhamdu. soo demee nag da nga gis koo xam ne kii moom du wax alhamdu, waaye baatam wala làkkam wala nosam moo ko yóbbu ca loola. ku mel na masalan Sudays day mel na soo koy dégg danaan alhamdulillahi, waaye waxul alhamdu, ndax moom yaakaar naa ne ci ñi gën a dégg tajwid ci la bokk. waaye arab la, xëy na day mel na ku xaw a nos. boo ko doon jàngloo ab France tubaab itam mën na am ca nosam mu waxee noonu. waaye alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi diin mooy Warsh, maliki yawmi diin mooy Hafs. ñaar yooyu ba tey benn bu ci ne baax na. maliki yawmi diin mooy Warsh. iyyaka da ngay am shadda foofu. iyyaka du iyyaka la. iyyaka na'budu, kenn du wax na'budu. nag amul ci wolof, amul ci français. na'budu mi ngi mel na ya'maluuna. na'budu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. iyyaka nasta'in uhdina wala iyyaka nasta'in ihdina. siraatal mustaqim. siraatal lazina an'amta. du an xamta, du al'amta. al'amta da nga koy dégg. an'amta alayhim. gayril du xayril. gayril masalan gayin ci arab soriwul ak boobu tubaab di rouler. waaw rouler wala préparer soo ko déggee mooy xaboobu kon da nga naan gayril maxdubi doone xayril maxdubi, déedéet gayril maxdubi. do fii nga koy waxe ci sa boli gi. gayril maxdubi. gayril maxdubi. kon xëbi moo ñëw ñaari yoon. gayril ñëw na ci gayril, ñëw ci maxdubi. alayhim du alayhim. alayhim la. alayhim du alayhim. gayril ñëwaat na. xabi ñëwaat na. gayril maxdubi alayhim
wala daalliin wala daalliin wala daalliin du wala daaliin déedéet du daa boola wala daalliin ci sa boli nga koy waxe wala boog nga ne ci plafond ci palier bi nga koy waxe ci maanaam ca sa gémmiñ ca biir wala daalliin te day am shadda da ngay laam bi mujj bi liin da nga koy dëgëral wala daalliin looloo tax daa bi ñu xëcc ko mu mën a shadda bi mën a feeñ madda boobu pour shadda bi nekk ci laam bi mën a génn wala daalliin gis nga ko shadda boobu faaw mu génn. bu ko defee incha allahu dars bi mel na xaw na gudd ñu ngi koy jéggalu yeneen yi incha allahu mën na bañ a guddee nii xëy na ubbi bi ci njaalbeen gi moo ko guddal ak xëy na détails yi ñu ci dugal waaye incha allahu nii lu ci waay soxla itam soo ko defee ci commentaire yi daañ ko gën a mën a yaatal asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.